probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. weeru koor de yegsi na diggaan gu bëri na tànge mooy weeru mbégte weeru yërmande moo gën ci weer yi kooro jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan alhamdulillah man maa ngi santaat bi ñu yàlla mayee ñu dundu fekke waat santaane yàlla suñu ngëneel dañ leen ko def ñu looloo ñu waar assalaamu aleykum aleykum yee assalamu alaikum alaikum yeah assalamu alaikum alaikum yeah assalamu alaikum alaikum yeah lan mooy loolu yow daal ba nga wëree ci kër gi ba wër ba daje la nga bëgg a am ba ma def ci sama kéemtalaay kattan ba loolu am nga wan ma dox gu ñuul ku dem sa yoon. xam nga ne man du ma war kat yow chaque jour bu ma ñëwee ci gàlle ñu ne ma Fatou Kiné mi ngi néegam yow tëju rek. ah li ma yor kat moo raw barxam li ma yor moo raw liir day jékki-jékki ne bëre daw moo tax dama koy tëj ba kidnappé ci biir kër bi. jëkkër yu ñaaw jooju. yaa ko gën a ñaaw. moche. rek leer maa ko bëgg maa tey. ah oui ma wax ji du loolu. voilà booy kaa bu rëy moom fi andi. dama ndogu rek tegu ci yoon bi ñëw. waaw naka jekk yow koy doy woo ma nii rek nam ma ñëw seet si ma mënta ne. ay loolu la yow tam. juste que my boy Eva. keroog dama ñëw ci gàlle bi xam nga rek après ñoom ay pépins yu ndaw depuis loolu nag ma ko wooyee du jël ma ko messager du ma faale te fu mu toll nii xam nga. ah dafa ci nga yëfu góor rek trompé nga ko. trompé mooy la. xale yoo xam ne ñu ngi ko leen trompé. non Eva yow man dama ko bëgg yow xam nga loolu. maa moom amour brut la ñuy dund. mais loolu taxul seen code de verrouillage déverrouillé wu yéen ay mbëggee nii dara taxul ngeen wuti mu caat ci mbedd mi de. naa dama ko bëgg. oui ma instant yi ni xoolal damaa ñëw pour ut solution damaa ñëw pour nga jàpp ci combat bi sonn naa gisoo ma jeexee. nga xale bi daal dalaa off. waaw mais juste que xam nga keroog dama fi ñëw fekk mu toog ak mooy paa boobu rek. paa bi ci gàlle bi paa bu soof boobu. fi ñetti paa fi ne. ban paa mooy tonton Tafa la xaw ma. waaw lu mu def. ñëw fekk mu toog ak maay booy naan day doxaan quoi di moolal ko dem paa bu ñàkk fayda boobu noonu. waaw léegi. yow moom mu war a maye booy bi. après noonu ma ñëwee xam nga rek tàkk ci kawam wax xaw a yéegal niveau bi yooyu noonu gis sam bopp mer dem. waaw léegi ba nga meree dem tax toogo. fa ngay toog du yaa mer dem. waaye lan moo tax ngeen jàpp xale yu jigéen ñi seen objet seen ceinture wala seen cravate wala seen i cerax wala daal yéen daal koo leen ci takku rek ko ngeen gën a mën a yuuxu kooku di daw safa ak maroo ku ci yaayam yónni danaa la dew ma ku ci safar yónni nga ni bébé ndax mën naa dem nangam sama yaay dee ma yónni man yéen daal xale yu jigéen daal yéen lañ jox bopp daal def leen jëkkër te takkagu ma def nga yuuxuwaat waaw man de aw dinaa dem mu gën a jàpp fi mu jàpp oui ma les temps sont révolus ah bon affaire yàgg yooyu affaire antiquité yooyu noonu xewi na yaa ngi comprendre wax ci xam lan la jàppal ci combat bi gis ko waxtaan ak moom teg comprendre non mais pour que mu revenir à de meilleurs sentiments rek yow tam aduma sa gayen nag léegi tonton Tafa amul droit doxaan ko soo leen bëggee mbir danga koy takk du aw bëgg na la nga bëgg ko da ngay jéem a góorgóorlu takk ko waaye fi ngeen nekk di doo dàq di doxaan ay 10 ans 11 ans keneen jóge fële am fu lay takk ko nga ne xale bi damaa war foo toog di yàq deram loolu il faut trahison la kay dama pareegu ma après go où est l'amour dans tout ça
fii amatu fii prêt à porter fi am. léegi yow da ngay cautionner loolu yow. non cautionner ma ko mais dama ne ay yuuxu ay dóore bàyyi leen ko surtout yow tu es violent tu es vulgaire. xam naa la ci violence ngay dox xanaa xam nga xale jigéen ñi loolu lañ bëgg ku leen di dóor di leen bule di leen kajj di leen saaga ñoom loolu lañ bëgg. léegi comme que ci yooyu ngay dox aw da laa mere ah. oui ma. naa jéem xool li may def daal waaye nag promettre ma la dara. oui ma. kay nay leer violence ak agressivité yëpp yow bis dugg loolu sama vie la privé man ak moom. yow gis ko ne ko ñëwoon na fi jooy na wax na def na lu ne jàpp ci combat bi mu woo. man mënuma lool ci weeru koor laa ne te jooyoo fi du ma ne ko jooy nga. jooyoo fi nag wax dëgg yàlla bàyyi li ngay def waaye jàpp ci waay. demal dama bàyyi affaire yu bëri gàll nii taw si ñëw. naa demal. di nga ko gérer. demal c'est sûr. waaw. kenn du yow. jàpp ci waay defal ma loolu vite fait. maa lay déglu de maa ngi dégg sa après. tuuti noonu nga bonee xol awa sax a ko def xam ne awa mën na laa yëkkati boot la roganti la nga dugg ci moom di ko yuux xam nga ne aw soo ko yuuxee te new la seet ci sàqami la moom la neex. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fee. loolu man dong laa def. waaw. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax. waa ki ne lu xew. ci la. ah baax na man de ki ne Kaaw damaa bëgg a jaaxal. Kaaw damaa toog ci salle bi di waxtaan ak moom xam nga temps yële maa ngi naan la ki ne damay dem hôpital. ma dem hôpital ñu ne ma dara jotuma hôpital bu du hôpitalu jinne dem naa fa yow xam nga loolu. ñu toog di waxtaan ma ne ko ah léegi man konte seet naa sama bopp man dara jotuma léegi damaa bëgg nga dem hôpital. yow mii tamit ñu xool yow ndax yow ñàkk am doom bi ci yow la wala ci nan la demee noonu. Kaaw daal yuuxuma lu ma yokkul da koo fàtte. nee naa ko nag moom na dem faju bu demul hôpital na ma may sama baat ma dem ñibbi. waaw konte yow nag yow. yaa ngi mel ne sama wujju peccor ga nga ndax lu yàgg dëgg la te dañoo yàgg waaw man xaaral ma ñëw waxtaan ceeg yow. waxtaan pour lan la. déggoo li ma la wax. dégg naa ko mais pour lan la daal yow looy xaar ci man. ah nga xelal ma. ma xelal sama maam. waaw ma am problème sama sëy yow ñu bokk benn kër gii sa jëkkër ak sama jëkkër ñuy wóolare di ànd guddeeg bëccëg yow ñu mel ni ay wujju peccor ga ci biir kër gi. la may dem di wuti ku ma ko waxtaanal ci biti du ma ñëw waxtaanal la ko yow sama dëkkandoo. soo de yaa ngaa dégg jóg leen waaj de ba yàlla di peinture asamaan si yaa ne defal fii bëla baxa wi caxal fii tuuti weex man may soog a judd di liir bu xonk cuur di la yow di la conseiller yow ah lii charia da koy tere. ma ne la kinne. charia day tere njëkk a dugg ci géew fecc taxul nga mujj ca. yaa ngi may dégg yow fu mu toll nii bu ma la njëkkee juddu tamit mi ngi mel ne yaa ma mag yow doo wax waxu mag doo dox doxinu mag doo jëf-jëfu mag moo tax man léegi nag mag gi ma la mag yow laa ko jox. léegi nag xelal ma ci loolu man tey boo amoon sa problème ci sëy soo ñëwee wax ma dama lay daw xanaa bu dee ñaari baat sax dinaa la ko conseiller. loolu nga gis. waa kii ne loolooy sa yow loolooy sa xalaat. Soda man dama am lu ma doy sëkk ak barke am naa lu ma doy mbubb ak tubay duma sama problème bi duma tëcc may lijjanti problème mu keneen. tasal lan mooy sa problème. yoonu kenn nekk ci sama sëy la. ah waaye man sa mag laa di. war ngaa am sa problème wax ma ko man konte xelaloo ma digaloo ma lu baax man yéene naa la lu baax lan mooy sa problème. ah damay bañ sama problème ku ko kii de vite fait de di ko western di ko poster. na gars yi yow man melu ma ne yow man téye naa sama làmmiñ te man lu baax laa la yéene wax ma sa problème su ma ko mënee faj ma fajal la ko may sa mag. aw ma problème Soda. amoo problème. déedéet. lii de mooy sangu nag sa taat di feeñ kër gi de ñëpp am problème problème yee dul benn rek. fii moom ñëpp am problème. yow sa problème scientifique la mathématique dafa compliqué man sama problème histoire la géographie su ma koy kóoru léegi mu jeex. laa ilaha illallah problème yi kon mënut a doon benn. yow sa problème mu diis am nga lu la doy. doom ji de dina juddu li ngay dégg doom ji liir it ci dëkk bi dina juddu de ah xàllaa yow loo war a ëmb wax nga ko nooy def ba biir
jàpp sa jëkkër bu ratatat tiim koo tiima tiim yow loo waxul sa jëkkër yow xam nga ne yow doo am doom de man am naa problème man kaaw damaa nopp man su ma ñaanee baat sax kaaw fekk si ma man sama jëkkër damaa nopp waaye sa jëkkër ñaaw na bëgg na jigéen mën na doxaan waxuma dara mu biiral yow li lay dóora nga ñëw dangaa ñàkk kersa ne deewu timis nañ ci dem Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.